suñu réew yi nangam bu nu masaan nekk di jaay gerteeg tes daan naa ko dégg ci jigéen ñi. waaw sa bàyyi am lu nekk ngay jaay gerte ngay def lii ngay def la ñoom duñu xam sax lu xew. waaw duñu xam sax lu xew su ko defee mag ñu bare at mi ma njëkkee jënd gerte ci Tivaouane mag ñëpp saisir nañu Serigne Babacar ni ko mi ngi ci bastul yeeg di peese gerte te yi barke maamam ëpp na loolu man la sama barke maam bu ko ëppoon du ma ko def bu ko ëppoon du ma ko def waaw ñoom dañ dul xam Maodo daan nekk ci biir Tivaouane këru tubaab gu ne mu yónnee fa di leb dépense mbaa muy leb dundu këram bu nekkoon ca këram dana ko def waaye amul jotu def ko ndax bu ko defoon joteeg nit ñi ñu naan lu tax mu bàyyi këram dem di jaayi gerte benn werante nekku ci am na yoo xam ni aada rek la waaye teguñu ko fen lañ ko tegul yow sa bàyyi li mu am xam nga ko li nga bëgg xam nga ko sa bàyyi sa soxla mën na lekk soxlaam téeméeri yoon jamono koo indi xamuloo ne xale yi dañu xeer du dëgg jamono koo indi daa dem ba ëpp sa bàyyi soxla lu jaadu la waaw kooku lu jaadu la waaw nee na su ko defee itam boo ko seetloo ci boobu wàll nga gis ni déggu lislaam jafe na jullit yu bare te it lu ñu jàng alquran wala lu ñu jàng hadis rek dégg ki dal di des ndax it détail yooyu li ngay xeeb te nga xam ni bu nekkul sa àdduna yàqu bu sa waa kër xiifee sa jaamu yàlla yàqu bu sa waa kër maree sa jaamu yàlla yàqu bu sa waa kër rafle sa jaamu yàlla yàqu dara nga ci mën waaw ndax yàlla personnalité koy jaamu yàlla personne du ko jaamu personnalité koy jaamu